السميع العليم من الشر الشيطان اللعين الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قد استفى المصطفى من مصطفى وصفى ذا المصطفى وصفه من عجل قرباه فحقق الحق والحق حقه ولا يحق كحقه صلى الله عليه وسلم. mbokk yi xam ne asrar ñu ngi leen di nuyu di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay te di amaat contentement bu baax a baax di delluwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne mooy seenu xam ne xam-xamu asrar di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ngi abonné tey wéy di partage vidéo yi ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay. waaw di delluwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne mooy chaîne boo xamante ni mayuwuñ jën dañuy jàngale nan la ñuy nappee jën comme ni ma koy faral di wax ci vidéo yi rek. nit koo xamante ni moom chaque jour daa ñëw di la ñaan jën yow tamit nga di ko may jën mu di la ñaan nga di ko may bu yàggee nga sonn moom mu sonn waaye bu fekkee da ngaa bëgg a noppale ko ci maye jën géeg ñaan jën géeg yooyu da nga koy jàngal nan la ñuy nappee nga xam ne bu bëggee rek day demal boppam nappal boppam. gannaaw loolu nag ñu ngi jaajëfal ñi nga xamante ni ñooy ànd ñun nag di partage vidéo yi tey commenter seen commentaire yi te di ñu ñaanal yàlla. ñi nga xamante ni tam ñu ngi message te duñ leen tontu ñu ngi tuub di jéggalu ñi nga xamante ni ñooñu woo duñu jot ñu ngi tuub di jéggalu bu ñu sañoon képp koo xamante ni yaa ngi ñuy message rek wala yaa ngi ñuy woor incha allahu daal ñu di la wuyu waaye ngeen xamee ko noonu daal ku ñëpp di soxla daal daanaka jot moom du ko am bu baax a baax. waaye di jaajëfal ñi nga xamante ni tamit ñooy yëkkat seen teranga di ñu ko envoyé te duñ leen xam ngir xam-xam bi nga xamante ni bu sell bu yiw bi nga xam ne moom la ñuy jàngale ci chaîne bi. képp koo xamante ni tamit yaa ngi koy def tamit ngir sa aajo wala aajo ba mu mënti am moo xam bàyyile la moo xam lu mu mënti doon moo xam jubóole la lépp lu ñu joxe ci groupe bi daal wala ci whatsapp bi wala ci xam ne asrar képp ko def tamit yàlla nga ci gis sutura gis ci ijaaba comme ñun nuñ koy defee. waaw ñun duñ fi jàngale xam-xam boo xamante ni defuñu ko xam-xam buñ jàngalee dañ koo def defati ko moo tax ñu koy jàngale. ñii tamit diñu ci woo chaque jour di ñu wax naan sëriñ li ngeen ñu joxe woon am na solo sëriñ li ngeen ñu jox am na solo ñu ngi ciy def di ci gis ay teranga tamit di ci gis ay jubóole yëpp tamit yàlla na ko yàlla barke te gën koo yokk ndax nit moom xam-xam la boo xamante ni dañ koo def defati ko moo tax ñu jël ko di ko def ci YouTube bi di ko jàngale. ndax xam-xamu xaatim wala xam-xamu ilmul nujum ak xam-xam boobu mënti doon jóge ci wàllu asrar mag ñi luñ fonkul woon ba di ko nëbb daanaka da nga jàng ba wàccee sax wala nga tarbiyu ay nit duñ la ko jàngal ndax xam-xam bi nu mu dangereux woon. waaye léegi jamono moo toll foo xamante ni daal xam-xam daal moom ñëpp dañ ko soxla te jamonoy asrar lañ toll képp koo xamante yaa ngi yëngu ci asrar wala ci wàllu xam-xam rek nañ ko gën a fonk te jox ko àqam ndax xam-xam moom ñàkk la ba ñuqi rek. waaw xam-xam boo xamante ni mag ñi dañ ko doon nëbb wala nga ñu bàyyi loola wala ñu nawet loola wala nga yëkkati xaas weextaal dox ak sa dàll weñ fu ne ngir sàkku ci xam-xam nga xam ni doo ko amee xam-xam moom li ma wax léegi di ñàkk la ba ñuqi rek. waaw nga dem fay sa xaalis yi nga tarbi yi nga joxe nag yi nga joxe bëy ñu jàngal la xam-xam yow nga ñëw ci chaîne bi nga xam ne mooy chaîne xam ne asrar rek ñu dee la ko jàngal li nga xamante ni moom mooy gratuit comme noonu la rek. waaw kon yéen ñi nga xam ne yéen abonné di leen wéy di partage vidéo yi ñi nga xamante ni tamit abonné guñ nañu wéy di abonné bu leen soxal képp koo xam ne xam ngeen ko rek na ngeen ko wax mu abonné ci chaîne bi nga xam ne mooy chaîne xam ne asrar. waaw tey nag dañoo ñëw ci xam-xam boo xamante ni mooy xam-xamu nopp ndax li may faral di wax sama vidéo yi rek boo toogee sa kër 100 personnes yëpp buñ ñëwee wala 99 yëpp personnes yi buñ ñëwee liñ lay jàmbat mooy seen borom kër ak ñi nga xam dañ doon nekk nit moo war leen ak góor goo xam da nga doon nekk jigéen defal ko lu ne defal ko teranga gu ne wala jigéen ñoo xam da nga doon nekk góor ngeen bëggante ba mu dig la takk mu jékki-jékki saytaane dugg ca wala leneen dugg ca mu bàyyi la daal ngay woo du la jël wala mu commencé indi tànk yi bokki daal faaleetu la. waaw xam-xam boobu lañ ñëw ngir jàngale ko léegi comme ni ma ko waxee rek daanaka ñi ñuy woo ci wàllum nopp ak ci wàllu jubóole dafa bëri moo tax suñuy vidéo yu bëri yu ëpp rek ñu ciy jàngale wàllum nopp ak wàllu jubóole ndax kër yi léegi dafa tas. waaw gore yu jubóowul ak seen i mu ngi noonu daal mu ngi noonu te ñu dañuy ñëw jàngale ci xam-xam boo xamante ne xam-xam bu wér la ci wàllum nopp la mu doon secret boo xam ne secret bu nëbb la sax. waaw xam naa ñu joxe ko te yàlla tax rek waaw joxe ko te yàlla tax waaw képp koo xam te da nga am jigéen joo xam ne moom ngay bëggante wala góor goo xam ne moom ngay bëggante wala sa doom la wala sa nijaay la wala lu mu mënti doon nga bëgg mu déggal la moo xam ki nga xamante ni da ngeen di liggéeyee ñaar sa patron la wala ki nga xam ne jigéen ak ku mu mënti doon nga bañ mu war la nga bañ lépp loo ko wax mu def ko mu bëgg la sopp la mahabbatan sadidan kal majdun nga xam ne bu la gisulee di la wër bu la gisulee di la laajte ak lu mu mënti doon rek incha allahu da nga ko koy fexee laaj wala seen diggante yaa ne kenn du leen mën a dëddale wala kenn du ko mën a yàq moo xam yàqkat la moo xam dëddalekat la moo xam dafa dem ci sëriñ ngir def la loo xamante yi ñaar da ngeen tàqalikoo xam-xam la boo xamante ni day dox ci jubóole ñaari nit day dox tamit ci nopp nit ci tàggee nit ba li nga bëgg tamit mu di lu ko defal yi ñaar ngeen di nekk si jàmm yàlla boole seeni xol ba tey day dox tamit ci ñaan ñoo xam dañ doon génn ñu dëddale leen
ñu dem ci ab sëriñ wala ñu nil saxaar lu ñu wan leen yéen ñaar dañ leen a dëddale boo ko defee ci xam-xam bi nga xamante mooy xam-xamu tey bi ñu jàngale nga xam ne moo nekk ci suratu yaasin di secret boo xamante ne secret boo xam ne day dox ci nopp day dox ci tàggat day dox tamit ci jubóole day dox tamit ci nit koo xam ne da nga ko bëgg a takk soxna ay waajuram bañ waaye tey buñ ci indi mooy jubóole ak nopp nit ba mu déggal la yéen ñaar seen diggante am jàmm am salaam ba mu déggal la jigéen joo xamante ne da nga bëgg sa jëkkër topp la wala góor goo xam ne da nga bëgg sa jëkkër topp la yéen ñaar ngeen am jàmm ba kenn du mën a dox seen diggante yi ñaar képp koo xam ne day dem ci yàq rek incha allah du ko nettali muy xam-xam boo xam ne xam-xam bu raar la xam-xam bu yaatu la ci wàllu takk noonu la baaxee ci wàllu takk ak ci wàllu jubóole ak ci wàllu tamit takk soxna ci jubóole xam-xam la boo xam ne yàlla xam ne liñ ci wax rek bàyyi la ci des mu nekk xam-xam boo xam ne dafa nekk ci suratu yaasin di subhaanallazi xalaqal azwaaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusikum wa mimma la yaalamun kon yow mi nga xam da nga bëgg a tàggat ku jigéen ki wala yow mi nga xam da nga bëgg a tàggat ku góor ki moo xam sa goro la moo xam sa patron la ak lu mu mënti doon nga bëgg mu déggal la comme ni ma ko faral di waxee ci vidéo bi rek ba doo leen am problème moo xam nga bëgg a takk ko moo xam lu mu mënti doon waaye di leen ñaan yàlla xam-xam yi nga xam ne moom la ñuy joxe ci wàllum nopp dafa danger goo xamante ni ñun xam nañ ci dara te bépp xam-xam boo xamante ni génnee nañ ko di ko jàngale xam leen ni kayfiyaatu mag ñi la te secret yu nëbboo la ñuy jàngale waaw yéen ñi nga xam ne yéen a koy def na ngeen ko def jigéen joo xam ne moom ngeen bëgg góor gu koy def tamit na nga ko def jigéen ju mu bëgg jigéen ju koy def tamit na nga def góor gu mu bëgg waaw ndax xam-xam la yoo xam ne bu xasee ba jàpp rek bu xasee ba seey rek jeex na yéen ñaar kenn mënu leen a tàqale waaw def ñu ko nag ngir ngeen jël di ko foo ku ko ci def tamit incha allah yow yaay wéet ak sa bàmmeel ndax maa ngi faral di wax léegi xam-xam la yoo xam te xam-xam yu nëbbu la woon mag ñi balaa ñu la ko doon jox dinañ la xool ci baatin xool la ci zahir doo la ko jàngal day doon xam-xam yoo xam te duñ ko jàngal n'importe quel nit te n'importe quel nit tamit da ko yor waaw kon yow mi nga xam yaa bëgg a tàggat sa soxna wala sa jabar wala ki nga xam ne yéen ñaar yéen a ngi relation nga bañ relation ba yàqu wala ngeen bañ ko yàq seen diggante moo xam sa patron la juboo amu ca moo xam ngay liggéey ci entreprise juboo amu ca kon da ngay bindee li nga xam ne mooy subhaanallazi xalaqal azwaaja kullaha gii ngay bind soo ko bindee ñett yoon nga koy bind subhaanallazi xalaqal azwaaja kullaha mimma tunbitu al wa min anfusihim wa mimma la yaalamun ba ci yaalamun waaye 7 miim la am yéen a ngi koy bind ñett yoon aaya bi yéen a ngi koy bind ñett yoon yaatal miim yi boo leen ko yaatalee miim yi day nekk 9 miim lay doon boo calculer 7 fois 3 aaya bi 3 fois ngeen koy bind aaya bu ci nekk dafa am 7 miim yooyu da ngeen koy yaat boo jëlee 7 fois 3 dafa jox 21 te li tax secret bi doy waar mooy 21 mooy jàpp araf yi nga xam ne moo ñëw benn yoon ci Faatiha ñu naan ko bun naxasu ndax xada bi da man lépp loo xam ne dama la koy jàngal dama lay wax fu mu génnee kon da ngay dugal li nga xamante moom mooy turu ko jigéen ki bu fekkee ku jigéen ki moo nopp ku góor ki day dugal turam ca kaw dugal ki muy nopp ci suuf waaw taalib ak madu yéen nga dugal seen i tur toujours ki nga xam ne moom moo bëgg rek moo bëgg féetee kaw moo bëgg ñu bëgg ko turam moom mooy nekk ci li nga xam ne mooy ci kaw mooy taalib ki nga xam ne dafa bëgg mu topp ko nag ki mu bëgg na mooy nekk ci suuf boo la nga defee noonu ci 9 miim yëpp wala ci 7 miim yi ay alxuraan bi nee naa léegi da ngeen koy bind ñett yoon yi ngeen koy bind yëpp 7 miim yëpp da ngeen koy yaatal soo leen bindee 7 miim yëpp yaatal ko da ngeen dugal seen tur yéen ñaar boo paree nga lem ko ba mu jekk dugal ko ci bopp jën waaw xam-xam bi ci bopp jën ngeen koy dugal soo leen ko dugalee ci bopp jën ba pare ngeen jël jën bi laxasee ko moso bu weex tëj gémmiñ gi ngeen def suul ko fuy tooy billahi lazi laa ilaha illa xam-xam la boo xam ne xam-xam bu wér a wér ci wàllum noob la ak ci wàllu jubóole ak ci wàllu tasxiir nit ki ba mu bëgg la waaw da nga koy jël lem ko ba mu jekk dugal ko ci li nga xam ne mooy gémmañu jën nga koy def laxasee ko morso bu weex wala nga takk ko gémmiñ nga def suul ko fuy tooy chaque jour boo xëyee na bu fekkee mën nga ko nga jàng suratu yaasin benn yoon billahi boo ko defee incha allah ba nga xamante ni jën bi nëm na yéen ñaar yow ma xiyaam li seen diggante waaw di fàttali ki tamit yéen ñi nga xamante ni yéenay abonné tamit dee leen wéy di abonné tey partage vidéo yi te li ngeen xamante dee leen moytu li nga xam ne mooy xaatim yi dam yi dee leen koy moytu bu baax a baax sax du ñu fàttali leen ko waaw xaatim yi nga xam ne ñu ngi koy dugal ci YouTube bi wala xaatim boo xam ne bépp sëriñ mu ngi la koy jox da ngeen ko wàccee ba pare calculer ko xool xaatim bi damm na wala dammul ndax mag yi dañuy faral di wax ne xaatim bu dammu kenn mënul la laa faj kenn mënul la laa defar mais yéen ñi nga xam ne ñu ngi leen jox xaatim ci YouTube bi te du leen ko expliquer te du leen indil istixraaj yi tur yi du leen indil xaatim boo leen gis dafa am heure ba pare buntu bu ne dafa am looy ñaan ba pare am ay ismu yooyu tudd ba pare doogu dugal lim yi xam naa dinañ ñëw ci yeneen i jotaay incha allah di ko jàngale waaw ci wàllu xaatim kase sëriñ si nga xam ne ñoo ñuy woo tamit ñu ngi ci tuub bu baax a baax ci yenn secret yi nga xam ne dafa nëbb te ñu koy jàngale ci YouTube bi ñu ngi koy tuub di jéggalu bu baax a baax a baax a baax kon nag yéen ñi nga xamante ni yéenay abonné dee la wéy di abonné tey partage bi lii leen di indiloon ci li nga xamante mooy dox ci wàllu jubóole ak ci wàllu xam-xam boo xam ne xam-xamu nopp la moo xam sa patron ak képp koo xam da nga bëgg mu déggale topp la rek liggéey li nga xam ne mooy ay alxuraan bi nga nekk ca suuratu yaasin la nekk moom ngay bind ñetti yoon rek ci ñetti yoon set miim yëpp dag leen yaatal dugal ci ki nga xamante ni moom nga bëgg incha allahu boo pare nga dugal seen ñaari tur lem ko ba mu jekk dugal ko ci li nga xam ne mooy bopp jël sul ko fay tooy chaque jour boo xëyee nga jàng suuratu yaasin waaye ñu ngi ci tuub bu baax ba di jéggalu ñi nga xamante ni ay borom xam-xam te ñuy déggul yal na yàlla defal leen jàmm te def seen poste dara te def suñu poste dara wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu